lendem gi dabbi won ci sunuy makkan waral won ñuy daw ngir sowé sunuy bakkan mu melni asaman su xin wara taw ay xal kenn ku nekk di daw ngir moytu ay bal ay mag ay ndaw di daw jëm dakar ngir seen dekk way amatuñ ci won yaakar ñi amu ñi bor ñi yobale seen jabor ñi ramage la won ci biti gengit falgul seen jabor kenn talatu la lek elawas fo gestu gis ecowas nappukat yoppa ñi bi won kenn gisatu fi jëni was biti gi tej marché yi gent mbeddi yi wër juma yi fess jakkay xat mu melni fer bi ñaan yi nango ba fitna tago ñepp bolo kon sant yalla rek mo ñu war mom bi indi jubo amon na ay jambar yu daan defal ñi fi deson ku ci melni khalifa sallam mom kenn la ci won mama kande jeri jef yow mi telo na nangu nit su bëgge rewam fu mu jaar and ak mandu jeri jef wa senegal yeen ñi daan dalal gan ñi way gatch nga la Macky Sall yow mi daan jité gañi sen ambassade bi barowate ci bir dakar dima fatilil soufu gambia ci bir senegal ndegata gambia moy senegal way senegal moy gambia soti ci ak def ci la li leer na wa gambia ndawi rew mi buntu feñ na ku ne gor gor lu liggey baña tok di taxawal wala sax di xaar kula may nañu ar xale ñu jog jang ba mëna raw suñ ko defé ni mu waré dinañu jëriñ ba faw nañu jang dara jang school te jang métier ku ko def fo mëna dem do fa am gatché jang li di nasaran bu mu tax kenn saran yarub diina ku ko am gisuma lodi xaaraan ngel way politique bi luñ ci defati nay rafet ndax lu ci wessu ñu koy jël diko def ci ay cassette nañu rafetal te jema doon ay royukaay baña lorante ndax ñun sax ñoo bokku dekk way ab deureum bu ñu lay jox mu jëm ci ab cassette bu mu la jaral nono ba ci dorante ay coquette gamia ak lu muy ya adama borol fi yalla jital nañ ko top jappale ko te bañ diko fakastal te diko ñaanal mu am jaamu lolu modi suñ jaamu suñ ko defé mo ñu war te lolu modi ak mandu luma ci joom na ngeen ma baal ndax te damay jëm di saku seen ñaan ak kuma gindi lolu modi sama leen seen mbokk seen xarit seen doom alhaji touré di ndaw luy sogo jog jublu ci yoonu talif yalla yalla ar ñu sam ñu te def ñu ay alim ar ñu sair ar ñu batin mom mi borom basin jere gën jëf ci seen deglu bu rafet di leen ñaanal jamm soufi gambia yalla fi yalla yaatal jamm.